am na lu xew temps yi ci réseaux sociaux yi internet bi ñu koy wax mooy la xew ca Espagne waa ji ñu ne moo rey jabaram gis nañu nag fépp Maguette Mbengue la ñu bind mais xale bi Maguette Ndiaye la tudd Maguette Ndiaye waaw Alaaji balaa maa tàmbali dama laa woon photo yi xale bi photo yi xale bi laa lay wan waa kër yónnee nañ ma ko nanga ko yónnee na ma ko ay xale bii day Alaaji mu ngi nii Alaaji Amadou Sarr billaahi kii lañ rey jongo ma wóor na waa kii góor moom amul ci moom benn xalaat lu dul teg paaka ci putam léegi nag ñu ne la jongo ma wéeru léegi nag njabootu ku góor ki Alaaji waaw ak njabootu ku jigéen ki yépp démb wax nañ Zik FM noo tudd ñun Serigne Ndiaye laa tudd Serigne Ndiaye waaw yow lan nga bokk ak Maguette yaay parce que yaay ñoo bokk ndey ak baay ki ñu faat nan la tudd dëggantaan Maguette Ndiaye Maguette Ndiaye waaw kon bokkul ak tur bi ñuy joxe ci Maguette Mbengue bi ñu joxe ci internet bi dañu juum ci sant bi Maguette Ndiaye la tudd Maguette Ndiaye la tudd waaw déjà yow naka nga yëgee info bon sama rakk bi nekk Paris moom lañu woo mu déplacé wu dem Espagne bi mu demee ba am preuve à l'appui que ne c'est vrai que ni noonu la demee mu woo ma man maa jëloon ku jigéen ki may ko baara sama xarit la ñoo ànd xale yéen ñaar man ak moom ñoo ànd xale mu dem ba toll si takk jabar mu ne ma damaa bëgg soxna te damaa bëgg nga xool si sa njaboot ma ne ko am naa rek mais duma ko forcer dinaa waxtaan ak moom mu ñuy waxtaan ak moom amoon tuuti lii mais ñu réglé ko ñu waxtaan ba déggoo parce que may koo xamante ni nii musuñoo gérer musuñoo am lenn loolu yombul comme sama xarit la bu proche ci man kee sama rakk la fexe naa waxtaan ak ñoom ba convaincre leen yàlla dogal lépp yomb ñu may ko ñaata at ñu ngi sëy yàgg nañ waaw ay ban njaboot am na ñaari bant waaw ba jour tam xarit bi après tam xarit moo nekkoon seen anniversaire u taaw mooy photo bi ma la wan waaw boobu yëpp ñu ngi woon ci jàmm ñu ngi woon ci jàmm amoon nañ tuuti wax mooy biñ ñëwee ci màggal gi ñëwoon nañ vacances ci màggal gi biñ ñëwee après man maa leen invité Saly fi ma nekk waxtaan ak ñoom dox ci ay tànk jàmm comme couple yëpp rek des fois mënul ñàkk parce que ay fii lay dalul fii te ñoo bokk benn oto ñoom ñaar ak man parce que bi mu jugee Espagne bi mu tegee saagam ci man la ñëw bi mu ñëwee ci man ne ma da ngay pare ngoon ñu ànd dem màggal yi ma ne ko loolu mun na nekk bi mu jaaree kër gi jël sama soxna ak soxnaam mooy ki mu rey ñu ànd dem màggal yi bi ñu demee ba garage u Dakar te xale bi jigéen bi wàcc bi mu wàccee man ma wàcc Daaru Xuddoos moom mu ne si jumaa ji lay dal après mu ne xale bi jigéen bi dafa waroon ñëw dal fee waaw problème mu daal kii dal fii problème boobu amoon nañ ko tuuti ñu réglé ko après ñu dellu Espagne bi ñu delloo ñu nekk seen jàmm waaw li ma si yëgaat mooy comme ni nga ko yëgee noonu jékki-jékki diw rey na jabar déjà yow ki ko rey sa xarit la xam nga ko xaw ma ko nang sama xarit la sama xarit man maa ko may sama rak lan nga mën a wax ci moom bon li may wax ci moom mooy xam naa ko tuxul naanu il est lucide kon lim def lan moo waral mu def ko sagoom la ko defee wala qu'est-ce qui se passe wala ban problème moo waral mu def lool parce que xamee ma koon lool voilà li tax mu def ko nag xaw ma ko moom moo ko xam mais mosoo leen dégg jote nañu mos na ko dóor non mosuma dégg lool daan nañ am jote parce que couple yu bari dañuy am tuuti problème waaw mais mosuma dégg jote bu exagéré boo xamante ni nii jar na ngay dóor bay rey déjà tamit dafa am ay version yu bari ci anam bi ni mu ko reyee ñii nee nañ ko xoj ñii neen daf ko jàmm sa waaw loolu dama koy garder secret la boo xamante ni en tout cas bu fekkente ne nii
li ma lay wax lu leer mooy moo ko rey te am nañ preuve à l'appui parce que policiers espagnols yi génne nañ verdict bi moom moo ko rey bi mu ko rey paaka la utilisé bi mu ko reyee ba pare mënul dem traîné na ci kër gi minimum ay quelques minutes après la woo benn xaritam bu ñuy wax baaxee bi mu woowee baaxee ne ko xale yaa ngi kër ga dañoo xiif demal nga may leen lekk bi baaxee demee fekk fa policier kii Espagne yi ñu daal di koy arrêté moom baaxee moomu demoon te moom moo ko envoyé foofu pour mu jox leen lekk parce que boobu moom xam na ne def na feebar ba pare kooku sax heureusement yàlla def jàmm biñ ko enquêté mu wax ci lañ ko bàyyi mais téye nañ ko tuuti foofu moom mu xamal leen lool après biñ ko enquêté xam ne moom ci dara ci lañ ko bàyyi moom après da doon jéem a daw pour jaar yoonu suuf si ñu jàpp ko Bilbao. ñu jàppee ko Bilbao. waaw jamono ji kon mu ngi ci loxoy yoon. mu ngi ci loxol yoon foofu. léegi pour kooru Maguette ak yooyu noonu xool nañu toll. voilà loolu rôle bu gouvernement la aussi parce que citoyen bu nekk am na lu la sa njëriñ sa réew di jariñ. mooy sunu ambassade yi nekk foofu sunu consulat yi damay dégg cas yu mel noonu yu bari parce que des fois nit da ngay ñàkk boole koog naqar xam nga li metti na trop. ngay xaar lu ñëwagul bis bu nekk nga war a dëkk nga war a dépenser ku nekk muy bees. man Saly laa waaw ku dégg ñëw man dama bàyyi sama activité yëpp parce que Saly laa jógee te am nañu jógee Touba am nañu jógee fu nekk la waaye jógee ñëw fi waaw. kon li ngeen di ñaan ci kilifa yi mooy ñu yombal ko mu gaaw mu ñëw parce que nit bu fi jógee li lislaam wax mooy luñ mën a gaaw rek ñu gaaw daal koy jël daal ko koy defar daal koy denc waaw te loolu man mii su ma ko mënoon du ma si ñaan dimbal nit bu fi jógee dem beneen réew yàlla dogal mu ñàkk fa bakkanam bu fekkee am na njaboot comme li ñu mel ni gouvernement loolu la gouvernement di jariñeen réewam mooy bu fekkente ne ñoom mënuñ ñoo taxaw fenn c'est pas la peine. déjà ñaari doomu Maguette yi ñoom lan mooy seen sort foofu la voilà loolu ñoom am nañu ay mbokk Maguette am na frère bu tudd Ndiaga Ndiaye kooku France la nekk bi cas bi xewee daa bàyyi activité yëpp dem Espagne pour taxawu rakkam yàlla dogal na yombal na lépp moom mu ngi koy taxawu comme ni mu ko war a taxawee c'est-à-dire preuve à l'appui boo gisee ñu bëgg mujj jàpp ci pour mu gën a gaaw su ko defee te corps bi bañ a traîner lu yàgg parce que dañuy gis des fois nit ñàkk bakkanam bëgg a traîner waat ay plus que ay fan yu bari mu nekk chaque jour day metti. alors yow comment tu vis ça yow mi nga xam ne yow yaa may sa xarit sa rak tey lii demee noonu. mais kooku sa bopp quand même li tax mënuma partager yow yenn yi sax parce que tey xol yi neexul parce que li tax xol yi neexul xam nga ne li ëpp naa sax nettali man dama ko doon dégg ci télé yi wala ci rajo yi mais nag bii sama kaw la dal metti na trop dëgg yàlla metti na trop et puis sama xarit boobu xawma lu ko def loolu yi mais bett na ma parce que du lii laa doon séntu ci moom saa musaa ñëw vacances yëpp dañ koy partager ensemble kon kooku li mu def nii bon tant que defuma ak moom tête à tête wax ak moom xaw ma voilà métti na daal métti na trop. te ñi sa xol may na la nga jàkkaarloo moom. su ma jàkkaarloo woon ak moom dama koy rey. information bu la neexee nga jàll ma jàkkaarloo moom dama koy rey. dama bëgg nga xam ci li may wax mooy. su fekkente ne kuy jëfandikoo drogue la ñu xam ne dafa overdose wala dafa lii dafa laa mais koo xamante ni il est lucide du tuux du naan. dafoo jinne jàpp la nga rey nit ak sa sago dañ la war a rey te buñ ma ko tegaloon fii ma rey ko lu ma yoon jox ma jël. Maguette ñaata la. 25 ans waaw. 25 ans. waaw. am ñaari doom. taaw bi tudd Mami Ndiaye ki ci topp tudd Dior. dara daal loo xam ne lii daal safaan la bu ne ci moom wóoroon naa ko Cheikh Ahmadou Bamba gisuma ko ci moom ak taalibe bi toog naa ba dimanche ñu ne def na accident boobu digganteem ak jabaram ñaar ñoo xam ne ñoo daa ànd te kafakaare fii ba dem foofa lan moom ba yàlla attan bi sama war a wooma ne ma affaire bi de am na waaye du coobareem ndax bu doon coobareem man tàggoo naa moom léegi te gisuma ci moom benn jafe-jafe te it moo jabaram mu naa mu ne ma ñoom ñaar ñoo andi liggéey di wàcc ñaari doom leen yàlla jox ñu bokk génn kër gi ñu bokk lépp li ma sama goro wax mu ne ci jàmm asalaam daal na xam kon bu mu demee dem te yàlla ba affaire bi am ñu daal tey man bett na ma mboolem ñu fi ne ñëpp seeral nañ ne moom mosuñu ko gis mu tux mosuñu ko gis mu naan mosuñu ko gis jàng mosuñu ko def dara kon daal mbir yàlla da ci yàlla dañ ko wékk rek. instant bi yoon da ngaa téye. yoon téye na ko. mais yoon téye na ko. fekkee loo xam ne lu mu tey la loo xam ne da ngaa gis ne kii kat amoon na lu jiitu lii tey kon dégg nga maam sax doo ci defante na ma yàlla baal intention. waaye jigéen moom lii mbett la moo xam ne dafa ñëw nii tey dal ci kawam loolu de man su ma soñoon de ku ma ci mën a jàppale ku ne jàppale ma ci. ci xibaar yi est-ce que yéen jot ngeen xibaar ci yan anam la ko ndaw si dese si loxo ñi ñu ngi naan da kaa bànq la ñi naan da kaa xooj ñi
ñuy wax bari waaw loolu nag nga wax ci moo naan man daal foofu wax dëgg yàlla ak leeral goo xam ne gi jot naa ko ci wax dëgg yàlla amaguma ci maa ngi koy gëstu waaye amaguma ci ndax ka fa ne sama doom la mi ngi denc sama taw bu jigéen te ñoom ñaar ñoo bokkoon ne ay xarit lañ man nag xamaguma ci lu ñu mën a jot a jël ak soobo lu mu jotee xaw ma nu mu tudd ak ñaata Lamine Baara mën naa ko Baara Ndiaye xanaa war naa am ay 35 ans moo ko am di ñaan daal yàlla xam ne teef maanaam nag baatin ndax yow su ñaari doom soxna nga ànd liggéey di wàcc ñu ngi ñëw benn bis di arrivé la man de ku ne tey na ko yor am naa yow doo naan doo tux doo fi dara man naa am sax muy ay xattal yàlla xam koy ne te moom mi ngi fa woon di liggéey tubarkalla tubarkalla yow jabaram am na kayit moo ko fa séeré am ñoom ñaari toog place ñu ànd di liggéey di wàcc am seen ñaari doom am seen kër tubarkalla maa ngi jégalu famille bi ak bokk yi ndax moom nga xam ne mooy màggat di ay askanam man de maa ngi leen di jégalu te ngir yàlla yoon bi naqari noonu ñoo ko bokk ndax buñ sañoon leen séentu woon rek dañu ko suñ borom defale te comme lii nag moo ci am ki nga xam ne kii mooy yaayam di nijaayam di ay baayam di ay rakkam ak magam yu bokkal nekk fii yëpp ci dëkk bi fii Sénégal maa ngi leen di jégalu te di leen ko dox di leen di gaañ te xam ne kat ñun ñoo ko bokk waaye jur la gën a metti. kan mooy magam yow yaa magam. alors Baara sama Baara mooy sama caatu yaay ñoo bokk ndey ak baay man nag wax dëgg yàlla yëguñu seen benn ay bëgg jabaram moom kii gaañu tey càmmiñam bu góor moo doon ànd ak Baara ñu fawandoo xale mu ne ko dangay takk jabar mu ne ko mu ne ko kaay ma may la sama jigéen mu dikk ne ma asso ma ne naa mu ne ma Sëriñ Njaay de nee na naa dikk mu may ñu jigéenam ma ne ko kooku de duma ko coog moom mu takk dem dikk woo ma ne ma asso ma ne naa mu ne ma duma yóbbu sama jabar ma ne ko yóbbu mu dem première ñetti at dikk takk ko yóbbu ko mu am fa ñetti at mu wutal ko ay këyit ba mu fa nekkee Europe même bi ñuy génne ndaw si ñi ma ko doon wax léegi dégg naa seede bu rafet lañ ko fa seedee ne xamaluñ ko dara doomi sëñ Murtala yi yëpp buñ demee këram la ñuy daal xale yi di rab fii buñ demee këram la ñuy daal kilifa yu baax yëpp buñ demee ci këram la ñuy daal xam nañ ko bu baax xam naa buñ ko déggee tey dinañu am lu leen mucc. yow xale bu jigéen bi jot nga ko xam. waaw jabar ji dund naa ñun fii. say si woon na fi. waaw 2 mois la fi am. def. mais ñoom ñaar daawul dégg ay coow ak yooyu. déedéet dégguma coow 2 weer la fi dund fii ak moom def teyu ko man xam naa loolu teyu ko ndax moom dafa bëggoon jabaram. waaw du dox du naan seede bii la am ca Espagne lu yàlla dogal na ku bañ sa jabar wala nga bëgg yenn yi doo ko takk yóbbu ko Europe mu am kayit nga mu wutal ko place muy liggéey lu yàlla dogal na kenn mënu ci dara ñi ñàkkit maa ngi leen di mastaw xam ne du lu ma gën a su ma sañoon neneen lay màggat njaay neneen lay ñëw fii heure bii daaw mu ngi ñuy woon naan dañuy ñëw màggal si su ma sañoon nag nañu àndoon ñëw noonu la ñuy àndeewaat dëkk ba àndaat dellu lu yàlla dogal nag kenn mënu ci dara nañu jote nag yàlla moo ko xam ñun xamuñu ko parce que ñoom ñaar kese ak seen appartement looloo tax wéet baaxut wéet baaxul ndax bu fekkoon ñu dëkk ak kenn yow fii du demee nii waaw du demee nii te itam dafa amoon autorité yi ñu taxaw doom ya fa ne nañ ko jël jox ko seen maam nañu taxaw ci xale yi ñu indi ñu xale yi Sénégal jox ko maamam fu ci kenn ñaari doom la fa am. ñu jox benn njaboot gi. waaw ñu jox ko kële yaay ku jigéen mu ngi Pikine waaw nañ ci taxaw ñu jël ñaari xale yi buñ ko wàcc foofu ndax suñu xeet lañ te bëgguñu ñu réer waaw nañ taxaw ñu jël ñaari doom ñu indi ko ñu jox ko yaay ko jigéen ki fii mu ngi dëkk loolu daal maa ngi koy ñaan man daal lu rafet laa nañ ko taxawu ba jël ko dikk indil ko yaay ko jigéen ki ñu bañ ko wëcc Europe ñuy réer waaw jërëjëf. xam naa leneen a taxaw ci kanamam waaye jëmmu Baara ndax Baara ku ko xam xamul lu bon xamul lu def lu ñaaw Baara lu mu xam daan dooleem foo ree rek la xam parce que xam dara lu bon óor na yàlla ak yonent bi ñi nga xam te ñoom dañ moom la seqaloon àddina muy jabaram ñuy ñaanal ay waa kër yàlla may leen xolu muñ lu ñu ko muñee ndax ñoom itamit ñu baax lañ ñoo ma sa dëkk depuis Daaru Xam famille yaayeen boobu ñoom it ñu baax lañ ay xale yu baax ñoo fa nekk kon nag bu fekkente ne lii am na ñu ni neen lañ ñoom ñooñu yaakaar moo ñu fa yóbbu ñu takk fa soxna anti ñoom itam yaakaar a tax ñu yëkkate doom jox ñu ko waaye bu ñu fekkoon amuñu ci ñu yaakaar duñ ñu may doom
ba doom jooju tey nekk fa ba am ay doom kon nag lii bu amee man de damay ñaan ci kàttanu yàlla ñun ñi ñoom ñooñu nañu xam yàlla ñu ko joxoon yàlla jël na ko ci anam bii la ko war a jëlee baara ma ne foofu xam na def na waaye seytaane moo taxaw. di jéggalu bu baax famille bi di dal ci seen kaw di leen sant nag yéen waa Zik FM ndax li ngeen def lu rafet la ñëw fa yëf ya xewee nga am la fa xew mun koo wax mu dugg nit ñi mun a dugg seen nopp baara ndogal la ku baax la ku jullite la ku maandu la ku nangoo liggéey la ku jàppale famille am la ndax xale bu xawee am tuuti nangoo déggal seen waa kër bonul te nangu na kilifteef xëy na nag lii ndogal la rek bu dal ci kawam ñun naan ko ñu ngay gërëm bu baax ndax lii nga def ñëw ba ci biir kër gi am renseignement yi ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax di la ñaanal yow ak Ahmed ak ña ngeen nekkal yëpp Diop ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal bu baax daal yal na leen yàlla yokk bu baax daal jërëjëf. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi ñu ngi nuyu Sénégal gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi yàlla subhanahu wa taala def ne kullu man alayha faanit ku mos a ñëw dund fii rek da nga dee kuñ dem ba langal baasu ngénte rek dinañ lang sa dëj ponki islam juróom bennal ba ko juróom benneel mooy ndogal jaam nag day nagu ndogalu yàlla lii day sabab lu wuñ ko woon baara nag li may seede ci moom xamee wuñ ko lu dul jàmm comme li ñi wax rek tuxut naanu suñ jabar ji it ñoo ko takki ñoo ko ngénte ji foofu ñu ngi métti lu nag tey naqarlu ñaari ndogal rek am bu neex ak bu naqari di jaale yaayam jaale waa këram jaale mbooleem waa famille te naan leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp ci yàlla lañ jógee te ci la ñuy dellu ku ci ne rek ak la lay fëkk ak la lay yóbbu ñu ngi koy ñaanal yàlla njabootam gi yal na ci yàlla teg loxoom yaayam ñu ngi koy jéggalu di ko jaal bu baax gouvernement bi ak autorité yi ñu ngi leen di tàllal loxo ñu jàppale ñu suñu nit ki ñëw ay doomam ñëw waaw ñu ngi ñaanal ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah bi bu nekk fii sénégalaise bu nekk fii ak jëkkër ji Baara Njaay la tudd Géejawaay la dëkk jabar ji Màgget la tudd Njaay Màgget Njaay la tudd Géejawaay la dëkk Baara Njaay dafa rendi Màgget Njaay paaka la ko teg ci baat rendi ko ñun nag lii daf ñoo jaaxal yéem nañu ndax musu fee am lu ne gis nañ ko fi lu ne am na fi mais jël paaka rendi ci sénégalais jaaxal nañu ñun daal waaru nañ sa nag ku góor ki xamaluñ ko dara niin gisuñu ko mu naan gisuñu ko mu mànd gisuñu ko mu drogué wu mbokku taalibe la daal bu am yitte loolu lañ ko xamal jabar ji tamit xale bu baax bu yaru loolu lañ ko xamal man loolu laa xam ci ñoom ki ñu rendi moom ma nga woon ca kër gañ ko ci këram ak ñaari doom yi ñu rendi ko ay doomam toog doom yi sax dañoo takk ci deret ji ba samaan set xam nga ni xale yooyu image boobu est-ce que dina génn ci ñoom xale bi 25 ans xale bu jigéen bi 25 ans la am Géejawaay la dëkk yaay ji nag moo tax mu feeñ xoolal ma yaay kenn mënu koo fay diggante Sénégal ba Espagne yaay ji yëg ko ndax dafa toog déggu ko ay fan mu woo xaritu jëkkër ji ni ko maa ngi woo sama doom ak diw jëkkër ji jotuma leen te dañoo amoon ay problème mu ne ko maa ngi fay dem xooli bi mu demee ñëwee ci kër gi sone kenn ubbilu ko mu daal di woo police daal di ko fekk muy xeeñ ñu fekk xale yi ak seen yaay ñu rendi ko deret bi takk foofu yëpp ba takk xale yi jigéenu Europe sonn nañ jigéenu Espagne sonn nañ jigéenu Bilbao sonn nañ sëy Europe metti na góor ñi sëy yërëmatuñu jigéen ñi yoratuñu jigéen ñi dañuy cotiser jigéen ñi di cotiser ba ci man mii sax tàggoo ak sama borom kër fii damaa takkanteeg moom mooy cotiser loo kër damay cotiser amul problème sax ndax bu ma amee mën naa cotiser añ ndugg damay cotiser courant damay cotiser ndox damay cotiser basura mbalit sax damay cotiser duma ko yóbbaale sa bu ngeen baal ma ci wax ji bu guddi jotee ñu lay bëgg a yóbbu yomal xiyaam loolu day fi am yërëmuñu kenn teg